Salam TV mooy bàkk ba. Salam TV lépp luy actualité mbaa société. Salam TV politique people revue de presse wala diine adresse bi daal benn la. Salam TV dina leen jox bis bu yàlla sàkk ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه غر الميامين صلوات الله وسلامه عليه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di tuubal borom bi subhanahu wa taala di julli ci sangu-sang yi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal cheikhul xadim di nuyu njabootu sëriñ Tuubaa gi yépp di ci jiital sëñ Abdul Xaadir Jili Mbàkke di suñu xarit ñu yàgg ak moom lool di ko nuyu buñ ko nuyoo ci jotaay bi mel na ni nuyu nañu njabootu sëriñ Tuubaa gi yépp ñi ñu fi fekk te xamuñu seeni turit ñu ngi leen di nuyu bu baax waaye di nuyu boroom dëkk bi di nuyu notable yi di nuyu mboolem kilifa yi ñu fi fekk di nuyu sama sëriñu bopp sëriñ Moustapha Diaw ayyadahullahu wa ra'ahu di ñaanal sëriñ Abdou Diaw fa mu nekk yal na yàlla dolli ko yërmande ak mboolem way jullit yi fa nekk ya ko fa fekk ak yam fa fekk ak ñi fa demagul di jagleen nuyoo waa Njóobeen kon tey damaa ñëw ba fii sax xame ko noonu sama doom ji ma àndal sëñ Abdou Xaadir Jóoba jur baayam kon àdduna dara asaaru ndax maa yaayam ñoo bokk ndey ak baay waaye maa ko yar bu may ko boroom kër par hasard lañu ànd damay ñëw rek ni ko nañ dem gis nga àdduna yàlla moom dafay programmer kon ma leen koy présenté muy soxna Ndey Mati Jóob doom la ci Sëriñ Mbàkke Jóob mooy juróom teel a faatu rek la ñuy jooy ci moom a njëkk may xasida Sëriñ Tuubaa bu ñu wax mu Nawwiru Sudur ak mu Layyiinu Sudur moom ma ko njëkk may ni ma soxna Buso del jàng xasida moo tax fu ma jàngi xasida sama xel dem ci baayam fa yàlla di dox bu indi ko ci samay loxo maa ko dugal école maa ko yar maa ko may borom kër ngeen ñaanalal ma ko yàlla xale bu ma noppal gi nii ma koy seedeel mbokkam yi ma fi fekk yépp ay baayam ak ki bàjjanam rek a fi ne di ñaanal seen wayjur yi jiitu yàlla yërëm leen di ñaanal sëñ Moustapha Diop ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom yërmande mu yeesal ko ci ñoom waaye di beral nuyoo tamit soxna yi sama xarit yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziar ak sama tante yi ma fi fekk waa Tëbdal maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax maa ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom yàlla na leen yàlla musal ci gàcceel njaboot yàlla na yàlla barkeel li ngeen am coono yi ngeen di amit yàlla na ko suñu borom fay xam naa bi ñu may jox micro bi ñu ngi naan naa soññu góor ñi naa soññu jigéen ñi tey na seen xol sedd tey moom góor ñi laay soññ ndax mënuma nag fu ma toll rek naan jigéen ñi def leen lii jigéen ñi def leen lii te kër gi ñaar seq ko nag tey moom na seen xol sedd waaw tey moom yéen la yàlla teral xanaa xamoo ne boo duggee ci alquran bu yutuhunna li mu ñëw ci alquran ak a bëri yàlla dafa takrim jigéen daf ko teral bam naan wala tuxrijuhunna min buyutihunna wa raawatuhu llati huwa fi baytiha wala tatabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula waqarna fi buyutikunna dégg nga kër bu ñu koy jënd góor a koy jënd turama ci ne waaye jigéen la yàlla wax ni moo ko moom da koo teral ci aayaat yu bari ci alxuraan yemu ca mu tudde ko aw saar yemu ko mu tànnati kenn ci ñun muy soxna Mariama tudde ko aw saar jël ay saar yi gën a rëy ci alxuraan sootu nisaa ni mu toll nga xam ni problème mu état problème mu kër situation yi ñuy dunde ijtimaa yu bari su ngeen demee ci biir alxuraan da ngeen di gis ne yàlla foofu la ko réglé te jigéen la ko jagleel yàlla daf ko teral ndax jigéen mooy rakk bu jigéen mooy wayjur mooy soxna mooy jàngalekat mooy yarkat mooy ki nga xam ne mooy defar société moo tax borom xam-xam bu mag bu dëkk fee ca Louga yàlla na ko yàlla yërëm ab mu inspecteur la woon gay daf doon wax naan góor ñi bu ñu taxawee ni immeuble bi maa ko tabax
kër gii maa ko defar ne ko man maay usine bi produit te doo la taxul yow maa la tabax yow jigéen bu jigéen taxawee bu ko taxawee ni moo defar avion ne ko man maay usine bi produit te doo la taxul yow maa la defar yéen a defar àdduna kër gu ngeen nekkul du neex ndax njaween yi ak ngayeen yi xam nañ ni samay sëriñ nag yow la ngi sant nañ ma baax mais njaween yi xam nañ ni kër boo fa duggee ni kër ga daa neex rek waañ waa tax te loolu yéen a ko waral yal na leen yàlla fay ci seen njaboot yi na seen xol sedd tey moom waxtaan bi du yàgg xam naa ni waaye genn wàll gi yépp seen xol dina sedd ndax xam naa ni ñii boo leen jàppee tey ba bàyyi leen seen mbaxana yi dinañ ko fëgg teewaat ko waaw parce que jamono bi fii mu toll nag jigéen ñi taxawaay bi ñu am foor gi mu foor ku ne gis nga ko moo tax élection yi di ñëw yàlla na ci yàlla def jàmm waaye ba mu masañoon jigéen ñi jox leen ñu diriger réew mi xool ba xam parce que comme góor ñi yàgg nañ fi te ñëpp a ngi jooy waaye nañ ñu ko jox te yàlla boole ma man ci député yi sëñ bi ñaanal ma ko man moom assemblée nationale bis moo fa demee seen xol dina sedd waaw ndax lu ma war a wax dinaa ko wax loolu moom yàlla mën na ko def ëllëg defal ko ay jigéen yu bari ñu mën a wax dëgg te yàlla tax ndax ñun ñooñu nga xam ni bu ñu liggéeyee mën ngaa waat ni suñu kër lañ koy yóbbu fii na bari na ngeen baal ma ci góor ñi ñoo xam ne bu ñu liggéeyee foog ñu am fu ñu jàdd neexal fa seen bëccëg ak seen guddi am lu ñu fa bàyyi doog a dellu seen kër xam naa yéen sax taxu leen may wax waaye nag xam ngeen li ma wax jigéen nag ndeysaan même bu jaayoon naanaa su wàccee li muy njëkk a wax saabu bu may fóote su ma demee jëndal ko ci ataaye suba maa aye lu may yokke wala sama goro bi moo aye lan laa koy jox mu yokk loolu jigéen moo mel noonu yàlla moo ko binde xanaana moo tax gis nga ba muy wax naan li taskunu ilayha jigéen a tax muy wax li taskunu ilayha yéen nga xam ni yéen ay ahlun nuhaat xam ngeen ni yàlla foofu buy wax ni ngeen jël leen ñuy seeni dal waaye jigéen a tax muy wax ku ci sonn boo ñëwee sa kër te fekkoo fa jigéen ju la dalal sa àdduna day jaxasoo moo tax ndeysaan benn góor dafa amoon bo soxna su jongama waaye dafa doy waar mu xëy rek wàcc ko rek ndax jaaxle soxna si di yeb bagaas yi góor gi fu mu taxaw rek mu taxaw fa ba yàgg mu ne ko cam ndaw caga bu gaaw a jar ndeysaan xam nga jigéen nu mu mën a mel suy dem am na jikko ju mu yor yoo xam ne boo sañoon du ko yóbbaale suwaat mën na togg ceeb lool wala set na lool ngeen baal ma wala mën na néeg lool ci la bokk ngeen baal ma nag waaye ci la bokk wala nag ku jongama la loolu dafay am moo tax boo sañoon am na ci loo xam ne keneen du ko jariñoo ku dul yow moo tax alxuraan naan yéen a ngi bàyyi dara fokk moo gën ci yéen a ngi xëcc dara fekk la ca nekk baaxul ci yéen moo tax loo am ci jigéen téyel bàyyi leen di gaaw wax may naa la baat ndax boo waccee après sa xel day nekk ci ni pourtant moom de wuti naa leneen waaye moom de nangam moo ko ci am bis bu ne nga dégg ko wacc jigéen ba noppi naan ba mu fi jógee ba tey nangam amut ci kër gi moo tax ñu yàlla moo ñu bindee matadi gi mënuñoo parfait moo tax yàlla ne takk leen fanxiku ma taaba lakum min annisaai masna wa sulaasa wa rubaa wa in xiftum alla taadilu fa waxida takk leen ki soxna yi ñaar ñett ba ñeent su ngeen ragalee nag wala ngeen tàppet ngeen yem ci kenn góor gu ragal moom benn jabar lay am wala ñaari jabar ñi ci xas a am fit tuuti ñoo koy am ñi ci xaw a am tuuti fit mais góor moom bu amee fit war na am ñaar ñett ba ñeent ndax li muy bëgg lépp benn jigéen da ko dul mën a defal ndax bu fee melee nii fii mel nii loolu daf la siy dimbali te loolu lu jar a bàyyi xel yàlla xakim la yàlla du am lu muy wax loo xam daf ko wax nii rek wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha yàlla lu mu wax rek am na lu tax mu wax ko moo tax yàlla nañ yàlla may ak ragal yàlla ba ñu mën a nangul yàlla léppam da ngay dégg yenn boroom xam-xam yi sax naan al mar'atu hiya nisful mujtama bal hiya al mujtama ñuy wax ni jigéen mooy genn wàllu société ñu ne ndax sax du mooy société parce que moom mooy ki nga xamante ni moo ñuy jural xale yi te moom la ñuy njëkk a xàmmee làkkam la ñuy njëkk a dégg tur ñu leen di woowee sax lañ leen di woowee dégg des fois da ngay dégg ci nga xam ne ay làkkat lañ am seen ay doom wutal leen ñaari tur mais tur bi yaay di woowee yéen ñu nekk ay pulaar xam ngeen li ma wax tur woo woy donte xëy na nekkul ci ay kayitam loolu yàlla moo ko defal jigéen moo tax yàlla nekk jigéen tuddul jigéen la tudd ndax moom boo demee ci alquran bu suñu borom bi subhanahu wa taala di wax naan baad audu billahi min alsheytan irrajim walbaladu tayyib yaxruju nabatuhu bi izni rabbi wallazi xabusa la yaxruj illa nakida suuf bu sellee dañ ci yaakaar meññentu mu sell bu defee safaan ba it safaan ba rek
boroom xam-xam yi nee na jigéen sax dañ ko cee jublu moo tax yonent bi ne woon seen ñaq leen xam fi ngeen koy dugal ndax day rogalaat mooy maanaam bu ngeen di tànn soxna ngeen xool ki ngeen di tànn ndax njaboot gi ngeen ci amee day yomb lool ñu nuru leen. am na sax xadis bi yonent bi wax ni booy takk soxna na nga xool ay càmmiñam ndax boo ci juree njaboot di nga am kenn ci càmmiñam ñi koo xam ni ci say doom moom lay nuru ndax jigéen pour mu wàll doomam ci ko moo yomb pour mu nuroog moom melokaan moo yomb loolu nag kii tànn daf ko war a bàyyi xel bu baax waaye yow mi ñuy tànn it nga mate ko jigéen dafa war a foor jigéen dafa war a am culture jigéen dafa war a yeewu te gi ñuy wax ci jigéen la war a njëkke waaye bu mu nekk yeewu teg jëmale ki sa bopp ak sa njaboot rek ndax man dama gis léegi loolu ci kër yi lu doy waar jigéen ñi xeex gi ñu xeex seen borom kër yi waaw foog ma laal leen nag fi mu nekk nag am na ci ñoo xam bu ñu màggalee seen borom kër dootul doon seen xarit seen borom kër dootul doon seeni doom la ñuy waxtaanal ñoom la ñuy wéetal góor gi moom dañ koy ber yàlla bu nekkee góoru senn su njabar kooku moom day daal di nekk miskin ndeysaan ndaw si day daal di féeteeg ay doomam ñoom lay wéetal ñoom lay wax buy dem sax ñoom lay tàggu ndeysaan góor gi moom dañ koy ber mën na toog ñetti fan du xam fu meer bi di dem lu laajte ana seen yaay ñu ne sama yaay de waxoon nañu seen yaay ñoom lay tàggu ndeysaan góor gi dañ koy ber moom du yittewoo dara moo tax des fois bu ci amee seen néegu bopp am na ñoo xam seen néeg sa duñ leen ko balee seeni mbaxata wo defoon naa ko benn bis comme man sëñ bi nga jéggal ma fu ma dem des fois ma wax fa loo xam ni doy na waar kër daaga njoon dama fa doon def benn waxtaan ndeysaan génn góor bu xoromu ma koy xool ba yàgg ma ne ko papa am nga ñaareel mu ne ma noo ko xamee ma ne ko sa dàll yi laa xam kenn fomp ko rek ma xam ne amoo ñaareel góor gi daal yëkkati këyit gu mag ndeysaan may ma ko ni ma doom waxaat ko ma ne ko boo demee papa dangay teel a takk ñaareel soo demee ba màgget dañ lay ber mu ne ma dañ may ber ma ne ko est-ce que bool biñ lay may dinañ ko xool mu ne ma xool xanaa bala ñu ko xool amul jotam ma ne ko boo amoon ñaari soxna nag ñu magante ay at yu bëri bala ñu laa may mu lijjanti lañ la may lu mu doon bala ñu laa sédd añ ma xool ko waaye dañ naan sa boolu bàyyee ngay fatal ko sa bàyyi de moom ndax jar naa fóotal bala ñu laa fóotal dangaa wax ba sonn bala ñu laa baleel dangaa wax ba sonn ndax lan seen su njabar nga am anta faqiir bu dee ci arab yi am na ci yenn famille ñoom faqiir lañ lay tudde maanaam miskin ñoom miskin lañ lay tudde sañoo yalwaan waaye dangaa ñàkk ndeysaan ndax wéetaay bu ëpp góor gi daa mel ni salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum jazakumullah ana xayran lu am solo la xam naa bu ñuy waxtaan des fois sax dañuy bëgg muy reelu waaye li ñuy wax dañ koy dund ndax yàlla dafa nekk nit koo xam ne yàlla dafa nekk loo xam dafa yéene nit loo xam ne jàmmam la loolu nag soxna yi ñoo war a am ragal yàlla gu day ni am na fooy tollu sax ñi ko mag ñi daan defe gis nga soxna jaaratullahi Mariam boo gisee soxna Anta Ndiaye am garaat bu rëy ci yoonu murit soxna Anta Ndiaye mooy jigéen gu maandu jooju jigéen mooy jigéen ju kawe soxna Anta Ndiaye mooy jigéen ju mature xool sa borom kër xam ni lu baax a ngi ñëw te mënoo ko te am na foog ko mën a wutali nga doxal ko ba indil ko ci këram xool bi dimension bu kawe indi soxna jaaratullahi ci kër Maam Mor Anta Sali ngir xam na ni am na lu baax loo xam ne yéene na ko borom këram bii waaye moom fi ne manewu ko mu ñoddi ko indil ko ci këram soxna Anta Ndiaye subhanallah yenn jigéen ñi day dinañ ko jéem waaye buñ demee ca biir bu leen dàqee togg baa mu dàq leen a sañ sa fiiraa nga ñëw boo fa fanee may ñaari yoon fanaanaat fa ñaari yoon boo dikkee na la wan kanam goo xam ni di nga xam ni lii mu def nii jéem na ko waaye mënu ko nga dama naan leen des fois nit dikk ni ma man de sama borom ko dama ko bëgg a may ñaareel man ko tey cee bañ a dugg jaar bu sama ni déet damay bañ nga dugg ba ca biir def lu koy yàq parce que foog nga mature foog nga mën a xam li ngay def yan mooy yitte ji maanaam hadaf dafa am solo maanaam objectif booy def dara nga xam lu tax nga def ko xam nga loolu mooy yitte waaye bu fekkee da nga bëgg lu neex sa borom ko rek tax nga wut ku rafet may ko déedéet da ngay tax xam yitte ji tax ma may ko te mu ànd ak sellal bu dajee ngërëmul yàlla léppay baax te loolu yàqul dara parce que ki la yàlla booleel nga jaboote ak moom nekkatul borom kër rek kooku sa mag la sa càmmiñ la sa dëkkaane la sa xarit la càmm rek nga ko war a yéene waaye buñ dem ba àdduna soppeeku jigéen jël ay doomam def leen adversaire borom këram nga xam ne dangay beru ak say doom
di waxtaan ak ñoom seen papa lam la daan def ba ngay xale seen baay fi ma jaar ak moom amul woon dara nii la ma daan def seen baay kay boo fi nekkee diw dama daan gën a kooka day dee bu yàgg de wu jëm boobu day faatu bu yàgg mu koy jëw wallahi boo fi nekkee diw gis nga nii la ma gis nga ni mu téyee doomam yi ak ni mu leen téyee nii la ma defoon maa ngi day seen ndey xoolal yooyu ñu garaaw yooyu jigéen dafa war a mature ba da ko war a génn ci xelam te bu mu ci dugal ak njabootam kenn du jël sa njaboot di ko xeexee da ngay jël sa njaboot def leen ñu nekk sa dalu xol di leen wax jàmm di leen yëgal jàmm ndax njaboot dafa jigee wayjur jigéen yi mu jigee wayjur nag su fekkente ne wayjur wi xamul message yi nu mu koy dugale ci doom li mu koy yàqal mu ëpp li mu koy indil te des fois sax seen ñàkk xam day àgg ci dañuy defe ni doom ji da koy jëriñ fekk na loolu xeex la boo xam ne dootul am fu mu yem te loolu da ngeen koy war di bàyyi xel bu leen ci di dugg doom yi dañ leen den wax côté yi nga xam ne mooy ijaabiyaat maanaam yi positif yi te bàyyi yi négatif yi baaxul yi bu leen koy wax seen doom yi da leen ko maslaa parce que da ngeen di bëgg ëllëg seen doom yooyu bëgg a jëmbat mbaax gi nag nga leen yóbbu ci nga leen di wax mbaax gi waaye bu leen di wax safaan yi ba ñu téye ko ci seen xol yow mën nga ko fàtte mais ñoom duñ ko fàtte te loolu mën na indi loo xam ne ci famille jigéen moo koy yàq te dara jaru ko te nag gis nga man amila salihan min dakarin aw unsa wa huwa muminun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun suñ boroom a ko wax góor la jigéen la yàlla xàmmeewul képp ku def lu baax ci yéen ñaar yàlla nee na dinaa la ko fay ba wis la te bu ëllëgee bu ma lay fay gi du am fu muy yem te fii lay njëkk avance bi loolu xam ngeen ci dara mag ñi fi nekkoon daan def lu baax ci seen biir kër yi daan ko def ci seen borom kër yi tey seenu njaboot ku leen gis benn mag da nee na barke kenn du ko làmb di ko daj waaye barab bu mu nekk ku ko xool xam ni fii am na barke nit ku am barke it boo dox boo ko xoolee xam ni kii am na barke te doo ko làmbee doo ko daj de waaye boo ko xoolee xam ni kii daa am barke te barke li ko indi mooy ñaan ak def lu baax ci say wéyjur day ragalaat ñëw ba ci yow te ci yow lay gën a feeñee loolu ñun jigéen ñoo ko war a suuxat suñu njaboot yi suuxat ko suñu borom kër yi suuxat ko suñu biir kër yi ba ci suñu dëkkandoo yi loolu dañ ko war a jàngal suñu ay njaboot xamal leen maye xamal leen baale xamal leen mbaax moytuloo leen tongoo moytuloo leen di réeroo ak ay nit ci loo xam ne ay nettali loo fekkewul la loolu des fois jigéen daf koy def ci këram te fekk na boobu ndeysaan jàmm la ci wut te aw ay wu metti la ko mën a indil loolu jara moytu la jigéen daal mooy ki nga xam ne mooy saaniatul ajyal moom mooy defar ay société waaye moom mooy defar ay nation ci moom la ko yàlla jaarale muy école bi njëkk comme ni ko Ahmad Shawqi waxee su baaxee lépp lu mu defar dafay baax moo tax mbaax rek ka ñu jëkk xëy na ñun nag fi mu ne ab taaru àdduna daf ñuy yóbbaale ba dañuy jàpp ni sax ku gën a taaru yaa gën a baax moo tax sëñ Bay Jaxate waxoon na ko gis bëgg miin ja bañ jikko jaa suul taar ba waaye gis bañ miin bëgg jikko jaa suul ñaawaay ba ya nga gis jigéen mu taaru lool li yonent bi waxoon iyaakum xadra ad diman qaalu fa maa hiya ya rasulallah xaala al manbatul xasna fi man ba issuu gis jigéen mu taaru rek nga topp ca xam nga góor ñi dañoo bëgg ko taaru ndeysaan moo tax lu nekk leen di dal ñoom it bëgg nañ ko xees bëgg nañ ko njool bëgg nañ ko ngay tànn rek di indi boo tànnee indi léegi nga xam ne taaru artificiel la ko tubaab di wax xawma maanaam yi nga xam ne du cosaan ak a bëri baax na léegi jigéen lépp la ñuy créer dañuy defaru dañuy pikiru sax nag ba fu leen neex mu neewi day neewi ngeen baal ma man nag sama waxtaan mën na ko yàlla bi ni ngeen jéggal ma sëñ bi maanaam fu ñu bëgg mu rëy day rëy nga jël indi sa kër waaw baax na karaw gi daf koy monter xef yi daf koy monter lépp c'est artificiel léegi nga indi ko sa kër ceetu gu neex na fa am semaine am fa weer ba pikiir yi manqué froissé da ngay bëgg a wax waa man sama may gu njëkk gi ndax kii laa ko joxoon boobaa ñi nga bàyyi woon ci kër gi sax ñoo koy gën a rafet ndax ñooñu naturellement la ñu am mais ki nga indi moo tax des fois jigéen ñi góor ñi ndeysaan séeneen góor dafa séeneen de moo tax bu leen bàyyi toilette yéen it góor dafa séeneen de man bu jigéen ju ma xam dama lay wax ni la toilette biir kër ak biir néeg jigéen da ko war a man te bàyyi toilette mbedd yàlla moo ñu ko tere mooy wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatul ula bàyyi ngeen bala ngeen sol seen yëre yu rafet yi di génn seeni kër jigéen duñ ci takkal wujj takkalante la ko tam des fois yaa ko def sa bopp wujj bonul waaye wujje moo bon nañ la indil ku ne waaye yow fa nga nekk bu la fa kenn jëlee yéen xam ne niroo di
xam togg gu neex di xam waaj jigéen dafa war a mën a pare tey waaj waaye bala ngaa waaj sa doom yi na yaay foo jëm allahu akbar da ngay war di pare teel a jóg jigéen day teel a jóg waaye bu fekkee da ngaa tëdd ba midi waaye boo paree añ 3 heures jot soo paree tëdd nelaw balaa waajee wàcc fekk la ngay nelaw añam bala nga koo jox yaa nga froissé la nga doon tëdd añ sax boo def naa ngi sangooguloo waaye léegi yow kañ ngay waaj su guddee nga nekkati ca reer ba bala ngaa pare gée nga joxe jébbale reer ba nooy def doo tëddi te jigéen néeg da ko war a waajal man de nee naa leen ak kay la ma ca xam midi lay tàmbali kay jigéen ci néegam midi lay tàmbali xale yi sax war nañoo xam ne tey sama tànta ay guddi gi yére boo sol summi sol beneen yaa moom yére yi del sol di summi rek bi ki sa yoon na yow dàll yi del sol muy nuroo kaala yi nay set ndab yi nay set lii tàng na fi bari lii sedd na fi bari ngay servi rek di joxe waaw man de sama doom ngi toog ba tey damaa attaaya doog a ñëw ba tey buñ paree même buñ ma toggaloon mu ngi nii dem moo ma toggal waaye ma jox ko sama papa may ko xalaatoo ko waaye yéeg bi ma ne ko bu samay tànk mettit ma yéeg baal ma yéeg rek yóbbu ko jóob waaye nga yóbbul ma ko moom mu ngi nii waaye loolu duma ko man waaye su ma àggee ba boo sax togg ma waaye bu ma demee toog muy lekk may xool bu safee xorom ma xam bu wooyee ma xam bu neexul ma xam yenn saa yi ma jël sax saxal la gay moolum géej may sama jigéen comme bur ma jigéen daawur ma jigéen dangaa suur yàqu dara jigéen dafa war a xam donte juróomi maamu borom këram la sa borom ko danga ko war di ko tagg di ko neexal jigéen dafa war a neex làmmiñ waaye yow boo neexalee sa borom kër rek mun la ajoo nga ma tey loo bëgg jigéen ñi ci bari bari yoon neexale dañoo bëgg a tegi avec mbaa ñu bëgg a ndawtal mbaa ñu ndayale leen mbaa ñu maamale leen te loolu jar naa bàyyi xel des fois ku ñu ci teeroon bu mu bees rek sa xel teey nga ne kër gi am na lu fi xew de am na cuuraay yoo xam ne bu ñu ko taalee rek yow sa bopp ak benn waajtaay bi ku góor ki de njëkk a wax psychologie da koy yónnee benn xalaat ne ko am na lu mu bëggati de ndeysaan waaye moom comme moom ndeysaan góor la rek day nuyu rek waaye xol bi xam na ni dañ koo chantage te kenn du chantage sa borom kër da nga war a pare te xam ne nag sañ sa néeg ak sañ sa ëtt du benn kenn du dugg ci sa néeg sol lu fat dugg ci sa néeg sol lu gudd dugg ci sa néeg kaalawu mbaa nga musóor sa bopp mën ni ma bañ a jigéen bi musóoru ci biir néegam jigéen du léttu rab jigéen dafa war fukki fan ak juróom yi ne mu friku léttu yu rafet bu ko yokk ak mèche sa bopp di set waaye boo ñëwee musóor sa bopp ndax lan xet gi ci ne moo tax mënoo dindi musóor gi waaw parce que boo ci def ndox saa su nekk te doo fonk raxas bi loolu dafa jar a bàyyi xel te yooyu yu am solo la jërëjëf yaaram yooyu yu am solo la parce que jigéen yàlla moo ko tagg ci alxuraan ne awa man yunassa'u fil xiyya wa huwa fil xisaam gayru mubin nee na jigéen li muy mottali ko mooy toilette li ko yàq rek mooy buy xuloo day xaabaabal jigéen moom buy xuloo day xaabaabal de waaye nag xuloo ci ab sëy yàq ko xam nga lu tax dama amoon sama benn xarit ndeysaan sëñ Moustapha Mbacke Kayaar ma dem fa di ko defal benn waxtaan benn laylatul xadar mu ne ma jaara bu sa xuloo ci sëy neex na de ak meroo ma ne ko asuñ bu la wax mu ne ma juboo baa tax ma ne ko nga ne mu ne ma waaw ma tàmbali ko dem di xuloo waaye comme man mënumaa xuloo sama xuloo bi ñëpp dañu xam mënumaa xuloo waaye wax la dëgg des fois nga mer nag tuuti waaye bul merum dof mooy wax loo xam ne bu ëllëgee doo ko mën a dégluwaat da ngay xuloo jaxase rek soo paree buñ lay neexal mën nañ laa may lu ma yéenewul woon sax ndax xam nga ni ñoom yàllaa leen bind ñun moom ñooy seeni nattu comme ñooy seeni nattu nag yenn saa yi ñu créé leen ci ay xuloo yu sew sewaan bu ba dem nag kenn nekk fi di xuloo te daawoo xuloo waxewu ma foofu de foog ngeen comprendre niveau bi may waxee bu kenn ñibbi sa kër ni maam jaar neen naay xuloo ndax ñu may neexal déedéet dama ni des fois nga jaxase rek pour bëgg ku la yëkkati ba ca kaw taawu la nen la tegaat la xam nga loolu tam da ciy baax ndax comme yow da ngaa amatoo papa amatoo yaay amoo ku la neexal des fois nga am koo tooñ pour mu neexal la ki ngay tooñ mooy ki nga dëkkal ci kër gi tooñ ko tooñ bu ndaw rek bu ko defee bu la neexalee ngeen àndaat kaf ree ndax kaf dafa baax yéen bi da ko doon def ak ay waa këram da ko doon def ak waay kaf boo xam ne dafay ànd ak respect dafa baax ci néegu sëy xanaa boo gisee ñu jël ay doomu bàjjen doomu nijaay di leen maye am na lu tax philosophie bi ci nekk mooy ngeen mën di am yu ngeen di séq des fois nga ni ko sa biir bu rëy bi des fois mu ne nang ngeen kaf ree wutal ko tur bu neex boo koy wooye boo ko meree nag wooye ko turam ne ko Moodu Faal
waaye boo kontaanee nag nekk ak Firdawsi sang bi wax ko tur yu baax yi nga koy woowee waaye soo meree xam nga fu mu koy njëkk a xam yaa Aïcha daka daan def su musaana mere yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suy waat danaan maa ngi giñ ci yàlla Ibrahima du giñ ci yàlla yonent bi de moom gisatul yonent bi doon ko wax rasulullah Muhammad la koy woowee yooyu ay feem la yoo xamante ni jigéen da koo war a am soo ayee na ko sa borom kër yëg na ko yàkkamti na teel a wàcc waaye nga ayee sa borom kër toog ca dam ba toog ca grand place ba nee naa grand place yi góor ñi ñoo créé sëñ bi astaghfirullah jigéen ñoo ko créé gis nga grand place yu bëri jigéen ñi ñoo war a taxaw def marche yi ngeen def marche grand place ci gën a yey marche leen grand place yi tas góor ñi heure ñi toog ci mbedd yi jaaduwul te war nañoo xool lan moo ko waral wàcc sa liggéeyukaay jaar sa kër xarit bee toog fa ba meñ wi nga ñëw fekk ñu yuut ba yuut deuxième yuut ngay doog a egsi waaye lii nañ ko waxtaane dëgg la yii dañ ko war noonu du ay sujet tabou dañ ko war a toog di ko waxtaane mbirum kër la mbirum kër dañ ko war di waxtaane buñ ko di waxtaane àdduna tukki ndax yow ki wàcc liggéeyukaayam liggéey ni mu mettee saa nga ñibbi sa kër suñu cheikh mais wut foo jaar ba xaaju guddi nga ñëw ak kër ni mu war a neexee mais am na lu xew mais lii buñ ko waxtaane wu kan lañu am solution waxtaane gi ñu ko war a waxtaane mooy ki nekk ci kër gi ndax xaritam la ndax jàmmal na ko ndax togg gi neex na ndax jus yi pare na ndax café gi pare na ndax sañse na yooyu boo ko fekkee sa kër ak kàddu gu neex mais fooy taxawaalu fan ngay taxawaalu mais nag ngay làmb poos nag làmb poos moo leen jafe nag làmb poos daf leen a jafe nag góor day làmb poos mel ni sama sëriñ bu baax bii Sëñ Abdou Khadir Jili dem naa këram demati fa waaye xam naa ne kuy làmb poos la Balla Aïssa yal na la yàlla sagal góor day man nangoo maye billet bu mauve ak billet bu vert waaye bu la sa boo soxna laajee xaalis nga dugal sa loxo ba ca biir lux-luxi ba làmb billet ba ca gën a oyof bon ñu ñëw làmb poos dafa baax ci sëy ñun dañu koo bëgg gis nga mooy làmb poos lu ñu meram lañ koy bàyyi waaye nag boo bëggee ñëw fekk kër gi ñu sañse ci laay di neex ñëpp te yaa ñu fi bàyyi ñu am ñu papa am ñu yaay am ñu liggéey dëgg doy na waar dëgg doy na waar reer bi dafa war a neex te bari bu ko defee néeg bi dañuy sawar cuuraay bi gilli lépp jaar ci yoon xam naa sama yaay yi dañ may baal rek man jaar moom daa doy waar waaye ngeen jéggal ma ko rek te xam ni waxtaanu lislaam nga nag waxtaanu lislaam la de waxtaanu lislaam la de yii nañ ko war di waxtaane ndax buñ ko waxtaane bu àdduna bi du jàpp ndax dañoo bëgg ay njaboot yu baax maa xam ne ni bari na ci xale yi kaas yu ñu leen di fay ko yoo xam ne tojuñu ko xam nga fu mu tojee loolu yi ma ko laaj xam nañu ca néeg ya la kaas ya toje ñu koy fay ko xale yi te xale yi fekke wuñu ko waaye boo nekkee ci néeg sa borom kër balaa jot ci yow mel ni ñaari muus xoolal muus du jot ci moromam ñëpp a koy yëg xëy day bañ jigéen duy bañ bis bu ne mu fay ko doomam bor bu mu ko fay bu mu leblewul dama leen ko wax dama naa ne am leen seetlu ci seen njaboot jil gis nga xale yi boo ci amee ñaar ñetti ñeent ku ci ne mën ngaa wax nu mu gënee am maa la wax ni yow boo dee jigéen tax xale yi ndax da ngay xam foo jaar ak papaam waaye yor sa borom kër defaru ci bëccëg gi ba jekk guddi jot mu lay teg loxo ngay rasoo ko di def yëf waaye jigéen dañu ko song jëkkëram boo bëggee sa doom fu mu dem ñu song ko da ngay njëkk a song sa borom kër ci jàmm di ko song ci jàmm di ko jiitu ci jàmm di ko lebal jàmm sa doom fu mu dem dañ koy song jàmm di ko lebal jàmm lu am solo ci yaa ba ci nekk ndax yéen sallallahu alayhi wasallam moo ne woon bu ngeen àndeeg seen borom kër yi ci lal mbaa xam ngeen dañ leen fa bindal tuyaaba ñu ne ko ah yaa rasulallah mu ne xanaa bu ngeen jàlloowee am bàkkaar ñu ne ko waaw kay yaa rasulallah mu ne kon bu ngeen àndeeg seen borom kër yi ci lal set sel wala ca ñaan allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana maa razaqtana yàlla mooy leen doom bi am barke lu mu wuti am ko lu mu wutiwul am ko ñu baax ñii xamul leen leen ak fonction te seen kër yi dara maa jox xëy ñu gott kañ toog la ñu toog lépp leen fa fekk da ngeen defee loolu hasard da ngeen defee loolu hasard du hasard de yëpp yi ni mu lay yombe am na lu ko waral moo tax mag ñi daan wax doomu diggu lal doomu jëlagu lal ak doomu catu lal balaa sa borom kër dina ci yow bërëng nga ba ngeen àgg ci suuf mu poñe la rat
doo am li mu bëgg waaye sa doom fu mu jaar ñu koy poñe rek fitna rek lay dundee lu mu tëddoo moromam yi nga naan ko waaw soo wu yéen a liggéey waroo de yaa ko liggéey kenn liggéeyee ko yaa ko liggéey ndax yaa deful jàmm boo deful jàmm sa doom bala am jàmm day sonn te ñun dañoo war a liggéeyee suñu njaboot yi te néeg bi nag dara nga gën ko cee foor fi ne mën ngaa xëy di raxas suba ba ngoon di fóot suba ba ngoon di paase suba ba ngoon ñu naan jàmbaale sa njëkk yi di la gërëm comme ni ngeen ko bëggee fi ne am na ñoo xam ne seen borom kër gërëm leen ñoom du daal ñoom daal na leen seen yaay borom kër gërëm na leen seen njëkk jigéen gërëm suñu amee xew bu ñëwee ñu ne waaw waaw suñu jeeg bu baax bi dikk na lalal leen ko suñu jeeg bu baax bi comme ni ñu koy waye sa borom kër ndeysaan fa muy toog lay toog rek moom ceeb la waaja waxoon ba borom kër ba soxnam sa faatoo ndeysaan ku nekk gërëm war koo denc rek rek waa nag doo wax waaye ji di waxal nag yow lañuy xaar ñu ko déggee ci jar gi ba tey dëgg-dëgg nga ànd ak moom ba jaboot ma ne ah déedéet man bàyyi rek keneen dem denc ko yàlla yëpp ñu ne ko di nga wax nag foo nga seede sa kàddu yu mujj mu tiim ko ba yàgg mu ne tey de daa ko mos a tiim te loxo bi jógul jëm ci sama bët yi wallaahi loolu dañ ko bàyyi ñu ah am na ci jigéen ñoo xam jigéen teg ngeen ci jaar moo tee ñu doxee seen borom la waaye bu ñu waxee ba taxaw ba tàcc la ba joxañ la ah waaw am na yoo xam ni jigéen da koo war a muusaale boo meree téyel sa bopp dama jàpp julli ñaari rakkaat ñaan yàlla tàqale laa mer ni ndax seytaane moo la koy def loolu boo meree bul nàmpal sa bopp gis nga nàmpal ak fort sama waatee dama leen koy wax soo tilimee bul nàmpal soo meree bul nàmpal boo xiifee bul nàmpal boo sonnee bul nàmpal xanaa xam ne ba def xale yu agressé ci nàmpal lañ ko jëlee di nàmpal sa doom bi ko bu xam su bokkul ma ne ci lay yàmmal nàmpal di mar rey baax na ba màgg dina mos a dikk nag nga doon bëgg a rey yaay moo ko jàngal agression ba muy nàmp di nàmpal tilim def yaram mu ne tëj bi toog ci digg ëtt bi génn sa wér ñëpp di la gis jigéen buy nàmpal di am sutura doom di am sutura rek day am waaye foo toog ni bokk sa ngay jox sa doom def yaram mu ne ci digg ëtt bi ñëpp di la xool nga defee ni doom di am sutura da lay yomb nàmpal dañ koy jàngale soxla du lu yomb de danga war a set sell boo amee doom day bëgg lu set sell boo seetlu sa xale bi du la ñeme boo seetee la lay bëgg parce que xam na ni seet nga ko jàngal moo tax su màggee loolu lay xam soo ko yar nga ko yar ci kàddu yu baax mais yow sa doom bala ngaa wax mu yuux ko saako ba penc mépp génn xam ne yaay woo sa doom sangu rek jigéen ñi sangu seen doom la ba ñu ko def ñëpp xam ne ni yow daaw du loo ñëw sangu ba ma ko dalee wër ba tey sangu rek mënoo ko def sa doom te ñëpp àtte wu mais loolu dafa war a denc doom da nga ko yar ci teggin yar ko ci sutur yar ko ci ngor yar ko ci sukkandiku ci yàlla yar ko ci dal soo koy nàmpal boo amee baati alxuraan sax dee ko wax gis nga bu tàmbalee maa wax yooyu lañ njëkk a mat mais xale yi léegi bu may dégg lu defee suus teg ci kaw parce que seen yaay yi ñoo leen tegal téléphone di leen wax dee ko fekk ba ci dem am na doom def ko benn sa dama ko doon jéem a fekk loo man ko dee taxawal na nañ teg la dama teg alxuraan mu jël leen laaj ma ko gis la loo def rek loolu lay def xale loo def lay def fii ne lépp xale yi ci biir kër gi lañ ko def te yooyu dafa nekk ay mbir yoo xam ne jar a bàyyi xel la waxoon naa leen ko sëñ Bay Jaxate ne woon na arafi nuun yi ku ko boole xëy ci sa borom kër gaaye bu ñu la xaaj ji neex cere neex deret neex làmmiñ neex lépp tey neex laate jigéen damaa du mën a muñ te mokk di muñ muñal borom këram di nekk jigéen yii la war a jël muy àggani teel te bu mu saxoo lala guma paase guma togg guma te wax lal naa jigéen naa lay sant pare naa togg naa fóot naa fu ñu dem na nga pare waaye bu gan ñëwee nga daw changé sër jël kol di fomp bët yi ndax pare bu ko xiir ni sang nga set soccu borosu sol lu set loolu mooy taaru jigéen akay di muuñ yaatal waa kër gi loo am maye ci soo ay ko ñëpp xam su ko ñëw sa kër a lekk ba suur waaye dat boo am mu yëg ni yow yaa ko xamal ci kër gi am na jigéen ñoo xam ne bu kenn doon ko ci kër gi ci nekk li nga koy dina xam loolu mu dégg ci ngay njëkk a xamee jigéen du yàqu li muy njëkk a xam wax ah foofu ma dolli genn waa ñu suñu lan gi mooy problème yooyu dañ koy préparé yàlla moo la ko yaatalal boo ko préparé yàlla dana ko yombalal waaye gars yi dañu joxe xaas nga ñeneen di leen joxe waaye jigéen ñi dañ ma koy jooy de sama jëkkër dafa nay maanaam ñoom góor ñi xamuñu seen problème ñoom dañuy jàpp ni bu ñu joxee dépense rek taali moom dépense kooku boo ko joxewul yoon dal sa kaw dépense kooku c'est le minimum
ku am sa kër yaay fay courant yaay fay ndox yaay da ngaa samp kër da ngay joxe dépense waaye maye xaalis la bokk dimbali leen leen maye xaalis ñu koy ne maye xaalis loolu bi ngeen amul yëpp dina rek law jigéen ñi ñi ci ëpp ci ñoom xaalis moo gën a koo bëgg ndax liñ am ci soxla lañ mënta jàmbat fi ne ku ñu xëy ci ñun jox la 50 000 nga dem marché di nga bëggaat leneen te doo ko mën a am moom boo ñu dul may xaalis suñu bopp yi day jaxasoo dimbali leen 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 ko jox loolu dafa am solo waaye tamit ni ma waxee ni góor jigéen na ko war a sonn ku sañse góor it soxna Mati moom la war a def de waxoon naa ko fii sama année moo fi ñëwoon jël sa benn bolog bu gën a màggal sa bolog bi wékk ko fee boo ñëwee rek moom ngay jël sol toog ci digg waaye dëgg nag loo neex a nopp nag waaye soo dee jékki-jékki génne ñaari ab yu bees tàkk sol alaay di foo jëm bégal la rek ah loolu jigéen doo ko wax mu solo ñëw toog sa wet baa mu jël téléphone ak bi la photo waaye yow jigéen ñi solu góor ñi duñu solu duñu sotti duñu xool seeni tànk ah lii doy na waa de si mu subaa nga jéggal ma rek xam naa ni maa ngi dérangé waaye diine rek la ah alhamdulilah rabbil alamin maa ngi dérangé xam nga ah